Bonne et heureuse année 2025 mbokk auditeurs yi rajo Mbour FM waaye itam suñu téléspectateur Mbour FM TV mbokk yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di ñaanal nag atum naataange atum wér-wérle atum xéewal yu saawaan baawaan muy 2025 2025 bu ñu nekk nag gënal ñu fuuf 2024 bi nga xam ne ci la ñu jógee mu doon at boo xam ne nag macha allah dañ koy daal di nettali ci jàmm di ko nettali aussi ci xéewal yi nga xam ne indil nañ ko kon di sargal bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel bokk ak ñun liggéey bi di ñaanal nag personnel bi yëpp ndam di leen ñaanal jàmm at bi ñu nekk nii nag muy atum 2025 doon at bi nga xam ne nag macha allah yàlla na gën ci at yi nga xam ne ñoom la ñu jot a dund kon ñi nga xam ne itam ñooy suñu partenaire ñu leen ci ñaanal bu baax a baax a baax muy at boo xam ne atum xéewal la atum naataange atum wér-wérle di sant di gërëm saa su ne ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun auditeurs yi auditrices yi nga xam ne itam ñoom itam saa su ne ñu ngi bàyyi xel 96.5 muy rajo Mbour FM dañ leen di delloo njukkal ci at mu bees mi kon atum naataange leen di ñaanal atum xéewal atum wér-wérle atum jàmm ak salaam 2025 ñuy ñaanal képp koo xam ne itam yaa ngi ànd ak ñun ci lépp lu mu mën a doon rek kontaanee nañ la bu baax a baax bonne et heureuse année 2025 à toutes et à tous.